bul yàlla waaye kooku buñ ci ñëwaatee tuuti gis nga jinjeer bi boo ko jëlee Arona nga bañ a ut jinjeer bi nga xam ne da nga ko fekk ñu dëbb ko ba pare jal ko foofu nga di ko jënd ndax jinjeer njariñam du toog xaar nga di ko jaay boo ko dëbbee waaw li ñuy wooye ferñeent daa boo ko jalee noonu comme noonu ñu koy jalee noonu mel ni kuy saam gerte du la faar moo tax jinjeer jënd ko ci tooyaay bi ci doom bi moo gën boo ko jëndee boo ñëwee raxasal ko sa bopp defaral ko sa bopp su ko defee ne boo ko bëggee defar faju ci façon bii kiy déglu ndi ko dégloo nii ma la ko waxee nga defee ko noonu na ci ut ñaari doom yu toll ni baaroomam muy kemb bu mag boobu waaw raxas ba mu set bu ko neexee mu xolli bi jëru du force ndax jinjeer amul lu ñu ci sànni lépp a baax soo xoolee raxas ba mu set nga dëbb ba mu mokk nga def ci sa super teg ne ut sa ñetti doomi limon paccal tranché jël xott yi dugal ci soo paree nga ut demi kaasu xorom polle demi kaasu ataaya bu xorom polle waaye laa nga jël ñaari kuddu xorom polle wala nga jël benn kuddu xorom polle bu mu ci doon baax na dosage la bu ko defee nag day boole yooyu boole leen xaw leen a dëbb ci loo xamante bi bu amee mixeur nag moo ci gën su noppee nag yooyu ma tudd day ut lu mat 5 litres ndox gannaaw ba mu ko baxalee ba mu bax mu sotti ko ci waaw 5 litres waaw baax na ndax dosage normal la ndax bu fekkee ne nit ki dafa def demi kaasu ataaya ci xorom polle waaw jinjeer waaw kay waaw xar boole ko xotti yee tax te xotti daa mën a wex boo baxalee ndox ba mu bax bu metti rek nga sotti ko ci bàyyi ba mu sedd booy naan mën ngaa suukare lem waaw comme neex nga naan ko noonu waaye dina xaw metti nag waaye lem bi bu baax tamit waaw daf lay dimbalewaat ci faj mi ndax day gën a yokku doole garab gi su ko defee ki koy jël ñetti yoon ci bis bi chaque repas maanaam chaque ndékki mu naan kaas bu mag añ mu naan kaas bu mag waaw bu ndékkee ba noppi bu añee ba noppi bu reere ba noppi. mais bu dee estomac bi fellit bi ngay njëkk a yëy mu jàll ba pare nga toog 10 minutes door a ndékki su dee añ nga def noonu mais gis nga nag bu dee ci wàllu hernie ci ni ko sëñ bi waxee ni mu ko jàngalee ci tënk moom bu boobaa soo ndékkee ba pare ngay jël kaasu ataaya soo añee ba pare kaas bu mag kon sëñ bi nee na kaas bu mag. weer bi muy ndékkee rek bu xëyee ndékki ba noppi mu naan ci kaas bu koy naan nag mën naa jël lem lu toll ci kuddu añ natt ko mu fees mu sotti ci kaas bi yëngal ba mu jaxasoo mu naan mooy bu ndékkee ba noppi su añee ba noppi mu defaat noonu bu reeree ba noppi mu defaat noonu waxuma la hernie discale rek waaye yow yaa ngi dimbale sa bopp ci yeneeni jàngoro yoo xam ne yaa ngi koy fekk ak yeneen jàngoro yoo xam ne yaa ngi koy maanaam faj sa yar sa biir yaram ci ndax ñetti éléments yooyu day médicament yoo xamante bi ku ko xam doo tàggoog moom waaw ndax day tax nit ki delluwaat gone nga bàyyi xel loolu. waaw. lan nga fay indi problème nag sëñ bi. delluwaat gone day yeesal der day yeesal der waaw day yeesal der da lay dimbali tamit ci li ñuy wooyee calcium ak magnésium ak fibre te yooyu kenn ku nekk xam nga lu muy jariñ ci doomu aadama waaw day taxit doo seere waaw waaye noonu la lay dimbalee tamit. raxas biir dina jarati. waaw raxas biir nag bokkut ak yooyu yëpp de waaw xam nga Arona man lépp lu ma dem ba di ko wecc ko xaalis rek loolu lu ñu teg baarum la ndax danaa ci def sama kim lay kattan ndax damaa ragal gàcc waaw raxas biir moom benn yoon nga koy jël mu wan la lim lay wan fóotum biir la ak fóotum biti waaw ba mu set wicc waaw su ko defee gis nga programme bii nag maa ngi koy moytu ko ku opéré bu bees kuy waaj a opéré ak ku opéré bu bees waaw programme bii moo la ndax nit ñi lépp looy wax da ngay xool la ca danger nga teel leen koo leeral ndax àgg nañ ci jamono yoo xamante bi nit ñi wéruñu te loo leen wax dañ ko def kon ki nga xam ne day door a génn ci opération nay moytundi ko jinjeer ki nga xamante bi dafa nekk ci wàccaay tamit na ko moytundi ko xam nga loolu leer na waaw su ko defee nag bu ko dee jël
premier coup bi nag bu ko jëlee tanewut na ko tollantiwaat bu mu ne jël naa ko rek tanewuma rek naa bàyyi. 5 litres yooyu ba mu jeex. waaw jëlee 5 litres yooyu ba mu jeex bu tanewut na defaraat beneen. ko defaraat na ko defaraat même bu ko jëlee mu commencé tane bu jeexee ko tollantil ndax tawat nit ki dina àgg ci tawat foo xamante ni bii dañuy wax chronique lay def da lay wóor ne médicament bii nga ko jox fañ ne sa junnee nit sa junnee morom nga ñëw faju la am na lu tax waaw ndax malade dina toll foo xamante bi mi ngi mel ne nit ku yére bu tilim mu nekk ci sumb boo xamante bi yére ya fa nekk seen tilim taxul mu demee noonu du yoon mu fóot ko ci benn jataay boobu rek mu mën a set bi mu ko bëgg du mën a nekk kon tawat day gën a xóot kon loolu bokk na ci li nga xamante bi moom dina koy kii. ci wàllu kàttan dafa mel ni junjeer dina ci dox de ndax man damay faral di gis léeg-léeg ñoo xam ne célibataire yi buñ demee kii buñ leen di jox jus junjeer ñu ne non non man ça va quoi man célibataire la kon mu mel ni daal wàllu kàttan moom ci wàllu sëy mel na ni am na ci solo ba nga xam ne ñi nga xam ne yoruñu soxna duñ ko faral di bëgg ndax junjeer moom ko am soxnaa ko amut soxnaa ko war a di naan ci wàllu kàttan ci sëy tamit lan la ci def. waaw jërëjëf maanaam xam nga kàttan yaa ngi dugg ci domaine bu xóot bu naqaree leeral dafa am garab yoo xam ne moom dong du tax nga am loolu nga bëgg muy kàttan dañuy soxla benn association bu am. ñu war a communiquer. ok ndax jinjeer boo xoolee point fort am mooy day tàngal deret day dawal deret day raxas deret te sëy li tax nit ki di mën a sëy ñaar a koy def bi njëkk mooy xol bu baax ak deret juy daw boo ko génnee ci sëy rek nit ki am problème waaw. xol bu baax ak deret juy daw waaw kon lépp loo xam ne nit ki daf koy jëfandikoo mu mën a sëy boo xoolee luy doxal deret lay doon. nit bu amee stress nii am na xolam neexut fi mu ne du sawar. déedéet xanaa xamoon ne dàll yu dang rek nit ki may neen ko seet mu dugg ci oto sol dàll yu dang bu reetaan xam naa li ngay njort naa xam naa li ngay reetaan waaye bàyyi ma àggale wax ji ndax dafa am solo bari na ñu bari aaroon ñi ngi jàpp ne da leen na takk xala wala raba leen jàpp fekk da leen a may seet ñu dem waaj wu jekk a jekk dem jënd ay dàll yi dang ñu war a sol dàll yi daw de lu mat ñaar téeméeri kilomètre xam nga kon boo ko dee xayma dina toll ci ñaari waxtu bu doon diggante Ndakaaru Touba ñaari waxtu moom duñ ko daw ci gàttal nga àgg siddiit yi si boppam ah dàll yi tax siddiit yi deret yi àggut fa mu war a àgg. waaw. waaw te it dina am heure yu muy toog pour deret ji may daw. waaw mu àgg nag songu soxna si yëf yi lànk léegi lu muy xalaat. dañ maa takk xala su ko defee mu xalaat sax mu xalaat koo xam ne daa noboon ndaw si sax daan ne est-ce que du kooku la. waaw Sénégal la ngi nii rek commencé sëñ bi di bàkkaar. ok moo tax gis nga nit sëy waaw sëy xam naa ne loolu dañ koy utal émission spéciale. sëñ bi dégg ngeen loolu. kuy dàll yu dang. dana téye ngóora ba nit ki du mën a def la mu war a def sërib bu dang dana téye ngóora ba nit ki du mën a def la mu def silib waaw nit ki nga. jigéen ñi di jiitloo wala ku góor. waaw. kon góor njiit laayam warta dang. njiit laay tubaab bi moo ñu ko forcer rek waaw tubaab bi moo ñu ko forcer waaw mais yow boo dee xool sa cosaan njiit laay bokku ci te tubaab bi lim lay forcer nam ko neexee la yemale élastique bi yow boo suuree ak boo xiifee élastique bi ni mel moom ci ba nga koy sol noonu lay continuer mel amul yokk amul fu ñu koy wàññee. caleçon yi dang yi ñi koy def nañ ko baax. su Omar Gueye. fi mu toll nii Arona nit ki bu yàlla dogal mu def accident ci loxo bi bënn di sotti deret luñ koy takkee ba du deret ji taxaw xam nga élastique lay doon mooy tax kuule boobu daal deñ kon fi mu toll nii bari na jàngoro yu xew li ko indi mooy col ga jaadu yoon col lu mat a bàyyi xel la dina ci mës a def émission bu mu gën a leer waaye jinjeer nag la ko tax a jóg mooy dawal deret
deret googu muy dawal deret nag mën naa soññ waaye nag ci soññ la man waaw soññee waaw. ok voilà waaw góor a waay dégg lu am solo la gis nga garab yi dafa am ñoo xam ne dañuy jéebaane am yoo xamante yi maanaam day tax yow nga fragile am yoo xam ne day tax yow la ngay def nga yàgg ca xelwa nga yàgg ca lool te doo tayal. kii moom waxtu wi la lay fàttali. waaye nag kàttan def gi moom leneen la. ok góor a waay ok góor maanaam bu ko defee nag léegi nit ki nga xamante bi moom mooy def association bi moom il faut mu xam garab dégg ko xam ku ci nekk yow say soldaar seeni vitesse fan la yam ak fu mu tàmbalee mooy tax nga mën a boole yoo xamante bi du lor nit ki te nit ki bu ko jëlee di ko jariñ ndax sëy téeméer boo jël dañuy wax ne yàgg leen bëgg donte jigéen góor a war a njëkk a àgg waaw ndax ni yàlla sàkkee jigéen benn mag dafa wax ne xeex bu borom di jaaxaan yaa gën a xam ne moo la man waaw benn mag dafa wax ne xeex boo xam ne ki ngay xeexal moom day jaaxaan pare nga soog a xeex ak moom xam nga bu ngeen ko mbaam man la ay olof voilà. olof yi seet weccee nga tekki nag mën nga ko bàyyi noonu. sëñ bi neen ñu takk ko sëñ bi neen ñu takk ko jëru tekk. waaye fi mu doon nii dafa am ñett yoo xam ne kenn du ko jaay ngóora di su ko jaay jigéen kenn mënu ci dëkk tamit joxe bu dakkut amut ak xil aku xil waaw ñett yi kenn mënu ci dëkk jigéen kenn du jigéen ak joxe aku xel ak joxe kenn mënu ci dëkk moo tax nag képp koo gis mu koy jaay ngóora xamut la muy def jigéen da nga cey def la nga man waaw da nga cey def la nga man dem kon léegi sëñ bi du yoon ñu naan waaw man moom daa war a yegg force waaw kañ waaw pexe waaw ndax loolu ay pexe la waaw moom deesu ko waxee fii moom xanaa Sénégal daa neex tu waxee loolu fu neex a waxee la moom sëñ bi wax pexe yi waaw Sénégal daa neex tu waxee après mën ngeen maa jël ci suuf rek waaye lépp loo gis du xëtër du doole sunu borom bi mu joxee doomu aadama am xel moo tax xel mën a jiite juma moo tax mu mën a yilif ay nit xel maa tax bu doon doole rek am na ñoo xam ne kenn du leen jiite xel dafa am solo ci lépp loo gis waaw kon mbir moo mën a nekk da ngay seet ñi la ca jiitu ndax fi mu doon néew nga gis kuy uti ji soxna toog ci mag waxtaan ak moom waaw te pourtant sëy yoon la jigéen ji toog ci mère wala yaayam donte yaay ji day am kersa mu yóbbal ko ci nangam ñu toog waxtaan lan mooy sëy bu dee waxambaane mi ñu yebal ko ci mag laaj ko leen mooy sëy mu leeral ko ci mu xamal ko ci yi ci conséquences yi mu xamal ko ci yi ci baax yi mu xamal ko yi nga xamante ni maanaam yooyu dañ koy doxee xel ndax sëy amul doole amu ci lépp xel la ndax mer di sëy ki koy def du yàgg mu tële waaw lekk ba na dàng naan ndox ba sa biir fees ngay sëy ku koy def léegi nga ñàkk ngóor coono bu bari ba pare nga ñëw bëgg a wane ne nga mën a sëy ku koy def it du yàgg léegi nga tële sëy préparation la laaj dafa laaj préparation. sax de léeg-léeg boo demee ci docteur yi balaa ñu koy jëlal kenn dañ naan la il faut nga noppali ko nga récupérer tuuti sa tension normale ñu xool ñu mën doog laa mën a jël. waaw góor bu ñu ñëwaat ci jinjeer bi. ci wàllu sëy balaa ñëwaat ci jinjeer nga sensibiliser surtout soxna yi léeg-léeg ñi gis ay jigéen yoo xam ne seeni kanam léeg-léeg day faral di am ay taabak ya ca aju am na ci yoo xam ne léeg-léeg dañuy jàpp ne infection xaj na dana ko joxe te dañuy gis léeg-léeg soxna yoo xam ne seen njiitlaay yi bu ñu ko fóotee duñ ko weer ci naaj dañ koy faral di weer ci toilette moo foo xam ne day am ker loolu danger yi ci nekk rek nga dimbale ci suñu mbokku soxna yi. d'accord bunt bu am solo la gis nga naaj
Aroona dafa am njariñ ci ñun lu tax sunu borom jox ñu ko yenn saa yi da ngay gis nit koo xam ne dafay tawat mu dem ñu bindeel ko vitamine D lu ko waral mooy li ñu soxla ci naaj nekku ci yaram bi te pourtant naaj jant baa ngi génn ak so mi ngi def liggéeyam waaye moom xaj na xamu ko bi ci topp mooy jigéen ñi tamit bu njëkkan mag ñi doon am ay wanag léegi nag salle de bain moo xaw. naaj bi ko daan tiim. ok gis nga démb sunu démb maanaam niti àll yi seen dëkkuwaay seen wanag yi xam nga ñoom ak ndànd fay-fay la amul lu leen tiim ñoo ëpp sécurité ci bâtiment yi nga xam moo étage yi. salle de bain yi ñi ndamoo. ndam ok salle de bain bii ngeen ndamoo yow ndànd fay-fay bee nga xam ne naaju moo koy tiim chaque jour moo ëpp sécurité ci nit lu tax mooy foofee chaque jour jant bi dugg fa yow nag sa salle de bain jant bi du dugg waaw kon nag yow kay comme nag yow loolu amuloo ko il faut nga xam ne yow loolu amoo ko nga yow kon lan nga ko war a mottalee li nga ko war a mottalee mooy bu fekkee ne am nga kersaak di génn di ko weer si naaj wi maanaam am nga kersa gi ndax nit jigéen rus daf ko yomb te it da dul yoon nga dëkk ak ay nit di jël sa tubéy yu ndaw di ko weer ci fu nit ñiy gis loolu tamit baaxul waaye bu fekkee ne mënul nekk ba sa salle de bain nga am rek waaye balaa nga koo sol teg ci fer à passer. tàngal ko. mu rey microbe bi ndax microbe dina jàpp tubéy borom sol ko mu def ko infection te infection mën naa dund ak nit ki ay waaw mën naa dund ak nit ki ay fan yu yàgg ba pare infection baaxul ci nit ndax fi mu ne nii bariwaa na ku naan raba la jàpp jinnee la jàpp dañ laa liggéey infection doo nga am waaw li ñu tuddee infection urinaire bokk na ci maladie yi gën a garaaw te koo seqal bu dee sa borom kër wala sa borom kër seq soxna si da koy wàll bu fekkee ne ku góor ki dafa amoon ñeenti soxna kenn am ko ci ñëpp war a faju waaw ndax doomu jàngoro boo xam ne day ki góor ki bu dee sëy ak ñoom ñëpp dañ koy am te infection nag dina metti ndigg nii nerf sciatique di def infection dina ko def nerf sciatique ni nga ko xamee ci ni muy mettee jàppee tànk jàppee ku ndigg infection da koy def kon bariwaane sax koo xamante ni liggéeyam nerf sciatique joxu ko waaye sëy moo ko jox